jere ngeen jeuf mbok ye xari ci ñuy sétane à travers Ficelle Buzz TV mbekté la ak contenté wat ñu jakarlo ak yeen ku gis ki ñu togal tay nak mu ngi wuyo ci turu mbin gayki wala nga né Boy Petersen comme niko wa arène farap bi di doré ñukoy nuyu bu baaxa baax dikoy féliciter ci combat bi nga xamné joggé nako dem moko cargo bu Malika di encourager ki nga xamné moy cargo tay nak ñu ñew sét ci ko fi ni pour waxtaan ak mom rek préparation combat bi xamna bañu bala ñu wëyel rek dama koy nuyu bayiko mu nuyu ak suñu mbokk téléspectateur yi nga xamné ñu ñuy sétane à travers Ficelle Buzz Boy Petersen wala mbin gayki no ci wax baxna wa no ci wax baxna wa ginaaw buñu santé la ñu ngi jull ci yonent bi di sant suñu ñaari wajur bu baaxa baaxa ba waaw di nuyu ñima jappalé yépp ci combat bi di nuyu yow mi DJ ak sa cameraman ma len nuyu bu baakha baax di contane ci yeen billahi amna solo lolou moy nuyo ba mbin gayki nga amone combat mu nekkone demb le 22 bi d'abord avant ñu yegg ci combat bi préparation bi nan la démé won wa DJ préparation combat bi metti won na lol parce que combat bi paré nako 6 mois 6 mois yeb taluma sama bop ndax bu combat bi bila mo tax ni rek la manone demé quoi bila wala suñu borom dem nañu defal ñu sutra and ak ñun may ñun ndam waaw mu nek lo xamantene nekul ni dañ ko man nak mais suñu borom mo and ak ñun quoi ñu ko koy santé bu baaxa baaxa ba mu zone mo am yeni zone yo xamné bo ci amé combat des fois préparation da fay xawa metti ci côté jappalé bi est-ce que yow une fois lolu arrivé na la ci sa combat bi wa bien sûr ñuñ mbeure ngunjaan yi ku ñu wara mëna jappalé lañ mais jappalé wuñu quoi monsieur le maire mba jonne mba autorité fi nek yépp dañ ñoo wara jappalé mais jappalé wuñu surtout mbay jonne da nga wara jappalé mbeure ngunjaan yi ndax mbeure ngunjaan yi nga am ñi ngay jappalé extérieur ay mbeure ñu ngi tok fi di lim di nan di la santé ci millions yi ngi leen may monsieur le maire mbay jonne té ñun ñi say doom lañ té ñoñu ay jambour lañ ci yow ñun ñi say doom lañ ay doomu ngunjaan lañ lolu nonu mbeuru ngunjaan yow boko jëndalé ñaari bologu biir rek wala lazim lool rek doy nako waxatuma la nak nga may ko 500,000 danaka monsieur le maire bi defu ci dara monsieur le maire jappelé wuñu benn autorité ngunjaan jappelé wuñu waaw amna autorité nak ñu ci doon japp waaw lu ko melni mod ñu mouvement teranga dan na ci japp mais bi gisunu ko mais tamit ñu koy sante bu baax diko gëreum quoi waaw mais mbay jonne surtout da nga wara jappelé mborum ngunjaan yi même bo len mayul xaliss mbeur mu am combat nga jënal ko ñaari bologu billet lolu mobilisation bi bu yagge li ci dess mbeur mi mokoy liggéeyal bopam waaw dañ ñoo wara jappelé bu baaxa baax ñi ngay jappelé ci alba ñun ñoko gëna yélo ñun ño xamné mbeuru dekk ba lañ mbeuru ngunjaan lañ ñun nga wara jappelé té boy xol ñoñu nonu lepp loy laaj ci mbor ñun ñoko ci ñun la opé quoi billahi ñun bari go ci mbar la pousse mu dem ñaka pousse ñu dem kon dañ ñoo wara jappelé muy li ñuy faral di wax à chaque fois ci ay mbeur surtout mbeuru serreur yi tay parce que dem bo gisone grand combat bi ñepp dañoo wax né mobilisation mo tax ñu tegg leen grand combat mais tay normalement bu fekké né ay ndaw ngeen nek ci dekk di gor gorlu tamit autorité ya fa nek war nañu wara mëna jog tamit jappelé waaw lolo yoon bo xol ni beuri grand combat bi mobilisation kessé lañ ñu rawé ci lamba kessé mobilisation kessé mais ñoñu ñu ko ñu tégalon entre ñun ak ñoñu muy li ndiago muy ardo matu ñu xey bañuy matu gontu waaw mais ci côté mobilisation bi ñu mbeuru ngunjaan lool lañuy joy ko may ñaari bologu biye carré buñ taxawé ku dug ñu jox la biye kon kenn duñu upp supporter ci lam té dinañ yegg fi ñu bëgg yegg barki alcorane karim monsieur le maire len dal la lay lancer man mom man buñ ma jappelé wul tamit wa ngunjaan amna ño xamne ñu ngi def sen kenti lay kata ñepp lañ wara jappale danaka sen doole tolul ñoñu mais ñu ngi jël lo xamne sen doole tolul nonu dal mais ñu ngi may dimbalé ci benn côté quoi di sandu wat bu baaxa ba wa Petersen sama combat ñu ngi ci japp dañ may jëndal ay bologu biye barki dinañ ci yegg ci muy message bu am am solo parce que des fois comme ni ñuy wax rek fim nek ni jappelé mbor du question da nga yëkëti xaal di koy jox waye mbeur yi li ñu gëna soxla moy ñu buñu joggé am ño xamné dañoo top seen ginaaw te ku ne xamné jamono dafa metti boy des fois dañuy bëgg dem stade mais le problème ané ko duñu am billet te duñu am lu leen yobbu
to kon te yakarna jappelé bi rek ci benn côté la ñu jëlal leen ay car jënal leen ay ki ñu mëna am mobilisation bo xamné mo leen di yobbu stade parce que quoi qu'on puisse dire dañu tollu ci jamono bo xamné fim nekk ni lamb nekkatul ay question de mën question de mobilisation la bu mbeur mi bu féké né day mobiliser lo xamné dina ko dimbali ci lu bari muy gaawa am combat to aussi dina ko mëna permettre mu gaawa jot ci yenn kasse yi xamna dañuy tejj ci face yoyu rek dug ci combat bi ñaata séance nga don def wa DJ man deux séances la don entraîner ay matunalu musculation ngone ma dem contact waaw lool la don entraîner waaw tek ci contact yi wor di ci andak sama coach sama entraîneur Eli Soukay ak village yexil japp na ci combat bi ñom lay ñuk wa équipe yépp dal ma ak ñom boy sar gayep japp nañ ci combat bi wa di ñaanal mbeuri fa dess am combat yalla na leen yalla may ndam ndax préparation dafa metti lol billah walay do tal dara lamb dafa metti sarah yi ngay genn rek barki alquranul karim bo amul yeen moyen yi walay lazim doko man te lamb dafa metti dañu wara jappelé ñun jappelé rek lañuy joy suñu aduna lan nga gëna préparer ci combat bi côté dor wala côté beure no beure mom jangatuma ko man boy xol box la op lima def ci combat bi box la op lima ci def motax tamit bima deme wonenako ci stade buma nekkon ragal combat bi warinako billah walay taala ndax jelna fa ay coup mais terawul dama degal sama bop mo won ko tay jiin lo ci bëgg ñu dem ci muy xex muy beure waw diko ñaanal nak bu amate combat yalla may ko ndam quoi ndax lamb dafa metti billahi te defet kep ku ci jaarul tamit xamono mu mais kep ku ci jaar xam nga nu mu deme quoi mais yow dem nga dugg ci ci stade bi sa adversaire dugg ci bi ngay lire sa adversaire psychologiquement jamono jojo avant arbitre di souffle nga don gis ci mom non ndam rek billah wala awma luma yitit ci gor billah ñaari loxo la yor ma ñaari loxo te buñ deme ci beure gem na ne man ki mako daxa beure ndax demay god demay beure semaine bi yeb dama koy beure semaine bi yeb dama koy beure ndax li bu jexe ma ci tournoi yi waaw di dak sama warse kon tay ji ni len la la meuna wax dal jappre rek lañ joy jappelé billah walay mbay jon amna mbeuru nguñaan yu dess ñu am combat ku melni boylo amna combat mbuday dinañ ñëwaat ci mbay jon xawma kan moy mbay jon way xamna sonal nga ko aja arbitre dem soufflé wa sen digante yeen ñaar bi nga jëkke laalante ak mom lan nga fa fek amna doole wala non amna doole ligéy na gana yoko rek mo xamne lamb non la quoi boy dem ñaar yef nga yobale gañ ba ñak rek mais na gëna liggé amna doolé waaw arbitre bu mu soufflé dama ka déglu xama dama ka déglu ñu lewto mu gëdd mu man tek ben place mu xex ak ma samp jaaga ñu xex bu mu saf sap dorna ma ku bu dal nak buma xamne dorna ma après ci ma daw paquetam ma dor ko tanka mu gën saako ma fekk ko fa ay gousse droite mu gëna daw gën saako yi arbitre oté wat ñu sampat mu daw xex bi daw yoru ma bal ko nax muy mbot ma faqat ko ma rip mu melni mbind dem dafa ñew xex bo xamne peut-être ñu bari yaakaruñ won dafa don lo xamne dang ko préparer won avant ngay ñew wala dang nga jappone adversaire bi c'est inévitable il faut ñu xex am ci non lamb beure dor boy xol lamb ji dembe le 22 boko kiye ci alcorane besu kiye la won besu jaayet la won reenté kon bobu nonu fa la force dembe bes bi ni la waron demé fo ñu xex ba paré soga dalante beure ci ñu bari ne mborum bapat yi duñu xex mais dem dama gis ne xex bu jaar yoon nga xex non ak mborum mais ñun dañuy tagat suñu bop di jangé di dug salle de boxe wa lepp amna fi bo ñëwé indi beure ñu beure ak yow ci beure bu gaaw daan la bo ñëwé indi xex ñu samp jaaga xex ak yow beure ak yow daan la waaw ñun beure mom jangatuñ ko waaw ñun essayé lu ñu gën di jang moy boxe mais nakatul ay muy combat bo xamné enjeu yi xawon nañ bari parce que sa premier combat comme nima ko waxé ci sama reporter bi dem deng ko ñak ngay jëmaat ci benen combat bo xamné ciow li dina ko dina ci bari est-ce que bu xawé am taxir lu bu mu xawa am sax bu combat bi deng ko bëré walé ak pression ak fi nga joggé non combat bi man xamone na né ak combat bi nu mën ta démé ni lay démé wa dant nak joggé na ci défaite mais terul ma nek ak sama conscience tranquille quoi ndax chaque jour ma ngi ci lamb ndax combat bi ni rek luma xawa téy dafa bari quoi ndax lit simple bi lu bari raw na ma décembre bi yépp boré wuñ ci fenn waaw
gis nga motax combat bi dama ko joxone cher bu mu mat sik andete ak dal nak bilay non la deme nak avant may jall yaw ngay mbeurum papat ma sha Allah ku ne gis nga ne yang ci def ay resultat bok nga ci mbeur yu mag yi nga xamne fim nek ni ci lamb ji tay ñuy gis des fois ñuy nan promoteur bu fekke ne dafa teug mbeur bu mag day teye licence am mais tay bu fekke ne ak kasse yi nga xamne dañ koy fey yeen kasse yi ñu leen di fey bu fekke ne dañu teye sa licence li def 6 mois ak 7 mois bu rewo tamit ñu gis ci amna ci mbeur yu bari yo xamne dañu dem sa ba jëli wat sen licence est-ce que promoteur yi waru ñoo am bénu tolérance bo xamne dinañ leen di bayyi sen licence ngeen di beure bu combat bi dess ay ñaari wër wala ñetti wër ñu soga commencer régulariser sen combat au niveau de CNC bilay metti na lol man biñu teye sama licence danaka damay tok des fois sax di joy di nan xawma fuma jëm quoi bilay walay nda boba si yaram jangi laaj beure te combat bi jotagul mu am diire lol bu fekkone dañ koy teye lu diir ci au moins ci bir ci datu combat bi sax garawul quoi mais limay wax moy combat bi meun nañ ko taxawal to jox len sen licence baye bu mu dess ay 2 mois 3 mois ñu soko régulariser au niveau du CNC parce que buñ ko faxé régulariser mom sen licence dañ koy teye wa loloy yoon sax li nga wax ni moy yoon bilay buñ ko téré régulariser rek day handicaper bu dé mborum mbapat la da koy handicaper ci lu bari té boy xol bo amul jappelé da nga wara dem tournoi mbapat ye suñu lo ci amé rek ay billet nga kay jëndé pour say supporter bila wala motax té bi non day metti ci ñun quoi ci côté day metti lol bi ci lance promoteur wa promoteur bi ma ngoy sante di ko gërëm bu ba père Jaxi jambar la mu ngi jappelé jeune yi du côté farab bi ci côté lit simple bi mu ngi ñu jappelé bu baaxa boy xol lu muy def yombul djel ay mbeur yo xamantene danaka mbeuru simple la ñepp nga tegal len ay combat arène ño xamne joge na mbeur mu fu na mbeur joge na fa dem bu ñew beure ci lolu lu rafet la ñu ko koy sande bu baaxa ba diko encourager fu mu tegg loxom fofu la japp la rek fu mu tegg tankam mu gëna yokku bila walay contane na ci mom bu baaxa ba legi jamono ji mbin lan lay xaar day togaat ci kanam competir wala fim nekk ni bu gisse benen adversaire jël avance non ñu lam lañ fi nekkal sañu ño tok sa di am lu ñuy xaar dañu takkat suñu ngem dem beure ji waw ba kérok buñu amat adversaire ñu ñew wat tak taxaw beure waw lamb moy suñu métier kon fo ñu nekk ci a tous les moments rek ñu ngi ci lamb quoi waw ñu lamb lañuy def defuñu leneen billahi nga jowé ci cargo bu malika daan nga am nga victoire ñu la ciy féliciter légui ñan ñoo nekk ci sa kanam wa lamb ji mom comme limay wax rek yow mi sama adversaire ci xam nga len xam nga len bu baakha ba ñi ma wara beurel bari nañ ci lamb ji bari na trop ay adversaire ci lamb ji ku ngay wax nak promoteur yi mëna xam ko wax sax mbeur yu bari fi ni ko ci lim sa tour day yaagal ne mo ra raw mba dañ ka préparer affaire yoy nonu xamali ma sama adversaire bari nañ ci lamb ji kuma lamb bolé rek dina beure ak yow waaw non la démé mais yow fimné ni dal mëno mo jox ben indice ko xamné sen combat mëna na ki non erreur laaj bu joté dinañ laaj ñu ay xalé yu ndaw lañ damay deg tologuñu fiñu laaj di ki xama suñu adversaire daal bari nañ ci lam ji waaw bari nañ fi lool amna ño xamna ñu bari ñu jëflanti ci mbapat yi bari na xamnañ kenn ku ne daal xamna sa morom lu muy saf amna ño xamne tamit ñu ngi tok di xol waaw andu ga daal lima la mëna wax ku ñu lam bolel daal ñu bëre ak mo ngay bëru mbapat gis nañ jamono ji mbapat bi ni mu jaxé est ce que mën nañu xaar bientôt sa retour ci mbapat non légui man bu may jot sama lissage dem samp bejeen wa amul xaar affaire mom amul xaar quoi billahi walay legui ñan ngay sante ci combat bi wa dj may sante ñima jappelé yépp ci sama combat bi metti won na lool nak may sante sama papa son na ci combat bi lool son na ci billahi nelawlu gudé ak bëcëk mepp mu ngi ci combat bi di dox wa ma ngoy sante bu baax diko gëreem di sante sama yaay di sante suñu wa kër bu baaxa ba wa di nan gis na li ngeen def ñaan yep yeksina di sante sama papa Ousmane Diouf Hassan Diouf ma ñep ma len di sante japp nañ ci combat bu baax di sante wa Petersen bu baaxa baaxa baax xay bu bari lañ ma may ci combat bi na am jappal mbeur wa ya suñu mbeur te ñu mag ñooñu du lamb kesse bo lu ñu billa walay taala buma amé buma ñaké ñu ngeek man kon ma ngi len di sante bu baax di len gëreem bu baaxa baaxa baax di sante wa Ngundiane tundu Ngundiane yep ma ngi len di sante surtout mbourway bi ma dekk sante na len bu baax gërem len waw di sante wa Kassor ñu ci japp wa Tengej wa Pikin wa Medina gi ma joggé di sante sama togatu agni son nañ ci lol bila walay taal di sante mer mba ci ñom Thiaba ñom bu ndaw yep sende
ñaleen di sante bu baaxa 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 baax di sante sama wa koñ di sante awa salle 25 bi dafa amone anniversaire waaw sama suru combat tudena la victoire bi kon sa victoire la awa yow nila nan dundal 111 sans sa ordonnance han aja koko ne kon bin gay ki ñu amone bekt bu baaxa baax wa di sante tamit ke yexil di sante la ñuko kotsu elisugay village sante na len bu baax boy sar han di ñaanal cargo nak ci combat bu mu joge yalla nako yalla may ndam quoi waaw sante na ñepp dal gërem ñepp waaw di sante ñima don ñaanal yep di na ñaan ñaan yexina waaw contane na ci ñepp ousmane tin mang koy sante fallou sen abdou john ibra adama diouf ibra fall sama khadim ñepp may sante ñepp dal di gërem ñepp bila japp nañ ci son nañ ci ndax combat bi dañ ko yaga préparer bila wala ñom duñ nelew gudi duñ nelew becc nga ne ma ngone da ngay takat dal da ngay demal oh damay dem entraînement li du dara damay dem entraînement bila wala billahi damay takat dal li de man nekuma ci yoyu de aja jerejeuf mu nekkon bin gay ki ñu amone bekte bu baaxa baax jël ci ko fi ni medina vraiment mo amone combat dem def combat exceptionnel ñukoy sante bu baax dikoy gërem di nuyu sama mbokk marché ambulant yi yi ngi nek marché petersen yakarna mak mom ño bok marché ñoy nuyu wa petersen bu baax baax dama ci profiter walé di nuyu sama frère bobu baylat yakarna ñom ñom ñep dem taxaw nañu pour supporter la vraiment ñu leen di nuyu bu baax baax billahi ñu ngi leen di nuyu di leen di jox dig dajé rek gaayep wa ñom khadim ba ñom sama balde pa omar waaw ki ñom baylat sama boy yeb dal ñom njon njon de ha begena ñep salman ha ñom jambolo lamine touré abdou mbake bour gewel ak gaay dal buma limé damay joom ñom pablo yeb gaay nogoy diouf ñaan yeksina aziz ha sama nijaay ñom gara daouda gara njaay ha sante na ñep gërem ñep alkayda gi yeb dal mang ko sante di gërem waaw sante ñom baydi ba ñom souleyman bousso baye ndour waaw borom fajar ya wuyuma war nañu tambal war sajar yi 5h di matin yi ha mbay njay sante na ko gërem ko waaw gaayeb dal buma limé dama joom dali dali maison social son na ci combat bi barke alquranul karim sama nit la waaw mu ngi may nan lutax dem stade ñewoo jël siñu non mang koy sante diko gërem combat bi da ci def lu graw contane na ci mom bu baaxa baaxa baax bila ne ko fu mu tey fofu la luma bëgg moko am yalla nako yalla defal sama nit la barke alquran bu ko neexon li yeb du ko ci fek bila walay amna ñu mu gëna jégué defu ñu lu muy def mais mention spéciale dal contane na ci mom aja fa lañuy jaarale tej rek du nuyu sama mbokk marsan ambulant yi nek fofu nonu petersen bassa ndaga kep ko xamne rek yaangi bëgge dj davido mang lay bëgge bu baaxa baax di len di jox dig dajé rek bo benen yoon inshallah aja